salaamaaleykum fidèle internet yi 221 TV maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di siyaare di am mbégte am contentement bu baax comme ni ñu ko defee saa su nekk tous les mercredis tous les samedis ñu dalal ñi nga xam ne moom ay ndaanaan yoo xam ne ku nekk xam nañu leen ci réew mi à travers seen mun way à travers seen image ak silvissé gi ñu silvissé ci li nga xam ne moom moo di ci Sénégal réew mi ñëpp xammee nañu leen tey ki ma ci dalal kenn la koo xamante ne si man ak moom du tay lu yàgg la ba pare ma bëgg ko ci ñaar muy yaru gi ak mën a way gi ma bëggaat ko ci beneen muy que dafa silvissé te donc booy dalal ndaanaan di ko wan àdduna da ngay dalal koo xamante ne si réew mi xam nañ ko réew mi bëgg nañ ko sopp nañu ko daal di nuyu bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan chaque fois fi nga xam ne moo di 221 TV maa ngi gis seen commentaire fan yi ñiy laaj ni dañu gën nam moon émission Feeñal Talent ni ma koy waxee Feeñal Talent chaque fois nii rek lay demee dañ ciy bëggalante ak yéen daal di def divertissement humour bi gars yi ñu koy laaj depuis démb bu may di leen jël siwaat ci humour parce que Feeñal Talent ñëpp ci lañ bokk wax naa la tëggkat sabar bi sax dinaa leen ko jox fi nga xam ne moo di 221 la chaîne di l'indicatif du Sénégal donc ki ma dalal dama koy daal di bàyyi mu nuyu ak yéen xale la boo xamante ni oh xale bi di bëgg a nuyoo non man su ma koy wax sama xol day sedd parce que li mu def daf ko man dama ko bëgg man dama ko bëgg aw ma ci moom sago ba pare yaru na te man loolu daf may rey ku yaru am taalibe daf may rey sama xarit bi picc mi yee noppil doom ndeysaan déggal li noppil doom picc mi lee noppil doom xam nga balaa jant soo se yaay ñëw jël la yaayoo yaayee danga ma bëgg nax yaay du ñëw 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 ndax su yaay du ñëw na ba jant fenke yaayoo yaayee moom maa ngi lay siyaare c'est que man wayam daf may yëngal barke Serigne Bamba du ma waxatu mais wayam dafay am fu may toll dafa am fu may yóbbu dafa am ci beneen étape daje naa ku nekk mais sama xarit bi yow da ngaa baax maa ngi lay siyaare Baye moom yaa ngi ci jàmm mu ngi sant bu wér en tout cas ñi nam ay way nañ ñu xaar tey 221 te dara du yomb jeex na yow loo bëgg noonu lañ koy defee ana ci loo nekk maa ngi sant bu wér d'abord maa ngi lay nuyu di nuyu waa 221 di ñu siyaare bu baax siyaare Baye Kara di siyaare yow ak équipe bi yëpp macha allah di kontaan ci invitation bi parce que yow moom suma waay nga comme ni nga ko waxee yàlla nu boole te tey gi ngay wax ak taalibe gi mu ngi ci yow noonu laay nawee doomu aadama waaw taalibe rek laay nawee doomu aadama noonu laa lay fonkee noonu laa lay téye parce que mooy may faral di wax ne mooy recherche bi gën a am solo ci recherche yi waaye comme taalibe saa su ne dañu koy sàkku yal na ko suñu borom boole defal ñun ñëpp di kontaan bu baax a baax mais tey dama bëgg ñu waxtaan ci lu am solo ci carrière bi ci woy bi parce que du ma la nëbb des fois amuñu fi jaar seen plateau yi nii lay def donc li waral ma tànn la ni la ñëwal ñu def plateau aj ñi fa xam naa li tax donc dama bëgg ñu waxtaan ci woy waxtaan ci man-man bi waxtaan ci jàng bi waxtaan ci tarbiyo bi naka la nit mën a tarbiyoo ci li nga xam ne moom moo di woy parce que gars yi tey dañuy xëy rek am benn public rek commencé mais dañuy gis ci yow tarbiyo waaw xam nga liñ daan ku nekk ak yoonam ku nekk ak suñu borom ñu ngi tracé sa yoon ñii dañuy xëy dañuy jóg ñëw fekk lépp tege ñi ñëw xuus jéggi xaaxaam ni ko daf di waxee ñi mbapat bari na ñun nag jaar nañ ci loolu noonu jaar ci catégorie yooyu waaw jaar nañ ci loolu yëpp jaar nañ ci xaaxaam bi jaar nañ ci mbapat bi waaw ba tey yaa ngi mbapat wala pare nga pour dem ci ak dugg ci biir arène bi bon laa nii arrêté naa lu bari comme yenn mbapat yi ma doon def mais moo ngi fi ba léegi te bu ko jaree mën nañ ko def waaw mën nañ ko dañu concentré wu ci ay projets yoo xam ne dafa high level yu nekk ci beneen niveau quoi tu vois parce que boo xoolee ñun diversité musicale la ñuy def les plus styles de musique dañ koy def dañuy def reggae dañuy def afrobeat afropop dañuy def afro dancehall dañuy def acoustique dañuy laal mbalax bu ñëwee ci mbalax bi nga ne déet waaw dañu lañuy def donc ci loolu lañ nekk di concentré wu ci liggéey bu baax a baax di ci gën a gëstu aussi ci gën a yokk expérience bi mais dañuy gis 2022 fin 2023 nga accéléré carrière bi daanaka wàll yaa ngi woon ci suuf Prince a ngi woon ci suuf toog laqatu def affaire mais dañuy gis un an yi nga accéléré carrière bi ci son yi ci vidéo bi ci style bi même Instagram bi chaque fois dañuy gis ne yaa ngi posté naka la da ngay sooro ñor wala lan la non di loolu sa gars yi ñoo koy laaj rek xam nga loo denc
bu ñoree rek da nga koy génne. denc nañ lu bëree bari loolu as tuut la rek ci liñ denc quoi. mënu ñoo xam sax li mu son yi ñu yor quoi. donc sénégalais yi ñoo koy soxla à chaque fois defoon nañ stand by comme ni nga ko waxee. toog nañ lu yàgg génnuñ. waaye ñu doon woo soppe yi ku ne di wax da ngaa bàyyi da ngaa arrêté nangam ak nangam. ku ne di wax aussi tamit lu mu ko gisee rek. moo taxoon ñu génn am yu ñu blanché quoi. mais yi ñëwee dax ci génn bi dama gis nga indaale yàqaloo ma dara. c'est-à-dire. waaw si la musique la rek son la rek. non attends tube la rek quoi xam nga ñun ci milieu bi la ñu nekk xamante nañu. waaw donc soo ñëwee indaale loolu rek am na lu tax. non si dañuy waxtaan lan moo xew nee naa dañuy waxtaan tey lan moo xew. ak ku la yàqal. non dañuy musique rek xam nga des fois artiste di nga toll foo xam ne wéyatoo sa bopp yow kese. dafa man thème su ma koy bind wala ak lépp nu mën a doon dama siy sóoraale public bi. du man kese artiste de li ngay dund ngay way. wala lu sa morom di dund. waaw donc boo amee benn ouverture d'esprit bi di nga woy ba laal ko woy loo xam ne ndeysaan di nga gis ko dund. nga ne lii de mën nga ciy waxal. donc ku ne mën naa dund loolu xam nga fii ku baax am noonu. man bi son bi soori génn daaw ma laal clip bi parce que son bi génn lu yàgg clip bi génnul mais dama doon xool ci challenge yi di ko estatiwaat. après day am ñoo xam ne kan ngay waxal ma ne est-ce que doo leen laaj ki way kan lay waxal parce que man tamit damay sant rek. mais gis nañu bi son bi génn mu def it. booy bëgg nañ ko. parce que Sénégal fa am tendance boobu peut-être yàqalante bi dafa bëri coow li bëri lan moo la motivé ba nga bind écriture boobu noonu. waaw boo xoolee aussi tendance musique Sénégal fa la toll. type yu mel noonu ay noon mbëggeel bu douce. xam nga gars yooyu lañ bëgg léegi. donc yow mën nga cee ñëw fekk si leen ci loolu. mais xam nga gars yi ngi def vidéo gars yi ngi def son mais li ñuy wax demul fenn ñu baal ma mais jéggiwul fii. donc boo ñëwee def benn vidéo mu def son bi rek def it avant vidéo bi di génn son bi dem na fu nekk. donc loolu ndimbal ak sant yàlla aussi. mais am na secret bu laxasu ci ginnaaw. léegi loolu lan la. waaw mooy li ma la wax rek xam nga booy def. defal li gars yi bëgg. waaye aussi tamit am di nga toll benn moment boo xam da ngay def yow li nga bëgg pour ñu fekk la ci. donc soo yàqaloo ma dara bii nii. Sénégalais dañ ko bëgg. parce que tendance la. moom li mooy li ma la wax léegi moo xew jamono bi si tendance musique Sénégal. foog nga def ay noon wala nga def ay love wala yenn texte yoo xam ne bon. nit ki da ci ñëw di ci jaayu. def si challenge xam nga. pour mën ci gis boppam quoi donc loolu la rek mais leneen ak leneen mu ngi fi quoi. mais succès wu son bi def na ba dépassé na town bi gars yi jël nañ ko fu nekk. est-ce que yow mi nga xamante ni yow yaa bind son bi avant muy génn xaaroon nga ni bu ñëwee dañ def it bi nii xaaroon nga ko ci. parce que affaire les communications rek. boo xasee ba génnee li nga xam ne leer na ni dañ koy bëgg. ci communication bu ci war quoi. te après mën na dépasser ses attentes. mais dafa am loo xam démb dafa am benn gel gis affiche bi mu ne moom li ko jaaxal mooy mun ñu découvrir vrai Prince. benn boy la bu ici la cool. mais mun ñu xam vrai dire kan mooy Prince. Prince moom moo tàmm di laaxatu rek moom tamit. mais xam nga tey bu am na fooy toll ci réew mi am ci ay fans nit ñi di la commencé. il faut que ñuy xam parce que des fois nga dégg benn waaye def na lii ambiance bi kii mais Prince soit ci commencé nga koy fekk wala vidéo rek nga koy gis munoo xam au vrai lan la. au derrière lan mu nekk sa ginnaaw. ban genre nit nga fait nit ñi loolu lañ may laajte depuis démb. xeebu la rek ku ñàkkul solo. non pas xew. ku ñàkkul solo xam nga ñun ñëpp ay wax nañ ko ay taalibe lañu ñun ñëpp oyof nañu mais dafa am nit boo xamante ni au fond day am lu ne ci ginnaaw. peut-être Prince. lu mel noonu ci côté yëpp Prince kan moo ko làq kan moo tax Prince di communiquer nii kan parce que dafa da nga xaw a timide de trop da nga yaru de trop quoi en fait. non timiduma sax boo xoolee gis nga. liñ naan encadrement am na solo lool. parce que boo demee aussi tamit booy doyloo sa xelum bopp mën ngaa juum. mën ngaa def erreur yu bari. donc baax na si nga nangu ñaan la defee nii yegg nii timiduma yow xam nga ma ba mu fekkee. mais gisoon musique Sénégal fi mu toll wala Sénégal fi mu toll dafa laaj ambiance laaj rythme. laaj déranger. waaw ñu ngi ñëw ci projet yi. parce que yaa ngi su ma la déggee bu baax a baax yaa ngi wax ci ay pour. def ay concert génne ay challenge gars yi di la gis écran yi lu bari ñu ngi ci dañ poson rek di liggéey mais ñu ngi si mën nañ ko xaar en tout cas li may parfois ma jël sa vidéo esthétique ko mais damay dégg loolu booy bi dafa cool dafa timide du génn doo fekk ci dara même man damay génn guddi daje gars yu bëri mais yow mun naa ne WhatsApp rek la ñuy daje donc loolu noonu man je me dis que bu fekkee da ngay xeex benn carrière
yaru baax na mais am na neneen loo xam ne dina ci gën a baaxaale comme ni ma waxee saa su nekk fii 221 ki ñu fi dalal ko nekk ndaana lay doon mën nañ ko mën na ko te tamit lu mu bëgg la muy way te lu mu xam la donc Wally tàmm naa baatu Wally bi turi original bi tàmm naa ko mais am na benn affaire boo xam ne bëgg naa ñu waxtaan ci parce que def nga benn son def benn vidéo boo xamante ne si dof ci yow kan nga dof parce que man su ma xoolee bu ma seggee say son wala sa ay thème c'est-à-dire que yow la yow personne la yow non man dofuma ci kenn man maa ngi baax xam naa ne da nga am ci ko dof rek non man chaque fois bu ma xoolee des fois damay toog xam nga damay toog wéet ma xalaat sa bind ma xam ne yow sa bopp koy bindal non loof la rek comme loof yëpp loof la rek mais façon bi ngay loofee moom ngay bind non pas ça tellement loolu maa ngi lay wax sànq ne la des fois mën nga bind li nit dund. mais parfois tamit nga bind li nekk ci yow. nga bind yow li nekk ci yow. li nekk ci yow yow nu nga ne wala ngay bind. ah bari na. bon d'accord rek ñu jàll. bari na li may bind li nekk ci man bari na. parce que c'est ça loolu moo lay def un artiste quoi. waa artistes yu bari la ñuy toog ci seen son la ñuy waxee seen jaar-jaar. ci seen son la ñuy waxee li ñu daj li ñu dund. xam nga li ñu sekk ak nit ñi. xam nga li ñu jéggi lépp da ngay dégg seen son dañuy préférer bañ koo nettali dem ba benn tollu benn niveau bi. ndax laaj leen ko ñu doo ko wax seen histoire. mais seen son lañ koy wax donc loolu noonu mooy tax ñu ne ci c'est un artiste. des fois di nga toog nit wax la lu ne doo ko tontu mais sa son. ngay dem nga waxee nga am noo bindee rek ñu ne ah est-ce que du lii la tontu. loolu moo lay def artiste quoi c'est très normal. waaw parce que nit ki loo dundul mënoo di ko génnee faaw ngay génnee li nga dund quoi. c'est important. am na solo faaw ngay génne li nga dund dama koy wax chaque fois rek moom nit la koo xamante ne si sama xarit la donc damay taayal di ci wax loolu damay taayal di ci wax parce que loolu dafa yàgg man ak moom dafa yàgg mais ba tey style musique fi réew mi toll ban style ngay mën a proposer nit ñi boo xamante ni mën nañ ci jàpp parce que tey ku nekk ak tic bi ku nekk ak touche bi mais dañuy gis chaque fois facette yi nga utiliser day bari te yaa ngi ci lii suba yaa ngi ci lii suba ban style nga ñu mën a proposer wax moom la ñu topp pour conseiller buñ ba namee waaye loolu la ñuy conseiller mais parce que dañuy proposer dafa bari de tout man nag mooy li ma wax sànq diversité musicale laay def. man boo ma xaaree fii nii da. gisoo ne mën nga ñu proposer boo xam ne liñ ko boobu rek lañ topp def. mën na nekk mën nañ génne projet boo xam ne lépp benn style musique la. parce que mais pourquoi mu neex la ngay varier style yi. parce que c'est ça un artiste en fait. ok c'est un artiste quoi. parce que boo xoolee loolu ndimbal la te dañ ci sant yàlla. ñu si bëri ñu ngi ko bëgg te suñu borom baaxewu leen ko. comprendre nga gis nga. talent bari na ci réew mi fii ñi bëgg def leneen bari na fi aussi mais gisaguñ yoon bi gars yi tàllalaguñ leen loxo ñu def ko aussi tamit mën nañ koo bëgg te duñu xam naka lañ koy defee comprendre nga donc fekkee na ñun ñu ngi ciy góorgóorlu di def yenn style musique ba nit ñi di ko gis di ko ràññee donc loolu sant la. man parfois sax daf may xaw a yëpp man en personne parce que ku ma xam ma ci soo bay daf may xaw a yëpp dama naan mais Wally dal na ko en fait kenn ki comprendre day jàpp na ngay tatu ne pour xool ban nga ci war a topp ki comprendre loolu lay topp mais comme li nga expliqué nii am na ci sol mais ki comprendre day foog ni da ngay làmbatu ba xamagoo ban yoon nga war a jël est-ce que xam nga sax réew mi dafa bëri ñoo xam ne dama yàlla baal mais nit ku nekk ak sa analyse personnelle dëgg la waaw loolu rek li ma la ci wax moo ci ne dañoo fas yéene def diversité musicale def musique yëpp parce que musique guñ pour rester fii aussi kese tu vois donc ñu si bëri yaa ngi gis ñu ngi def benn musique mais fii lay am waaw du ma ne nag baaxul neexul mën nañ ko importer mais mën nañu ko mélanger ñu mën ko importer parce que tey benn rythme bu mbalaxmaan di def du ñëpp a koy cons du nationalité yëpp a koy cons mais boo amee loo ci modifier am loo ci ajouter yenn sonorités yi mën nañ koo cons aussi c'est important donc tey bu fekkee ne yaa ngi am yéene yëkkati sa musique réew am benn niveau boo ko yóbbu donc faw nga xoolaat aussi naka ngay def pour def loolee te musique bi da cee bokk style musique bi da cee bokk li ñu gën a tardé lu ci bari loolu la quoi waaye comprendre guñ carrément naka lañ mën a exporter mbalax bi donc boo xoolee ñun kese ñoo koy conseillé wala ñu toogaat quoi ñu xoolaat affaire yi en tout cas bu fekkee baax na ko talaari si c'est bon ñu dem daal di jëli clip bi daal di dellusiwaat ci plateau bi comme ni ñu koy waxee saa su nekk Baye Kara bu fekkee yemm na ñu dem récit ñëwaat jëlaat clip bi nga xam ni muy def ci yow.
jigéen man du ma bàyyi doxal kan biñ may xoole la bëgg dindi teg fee jëlal xel yi jaxase ba suma la gisee xol fee I love you baby I'm clearly merci beaucoup waa RSI kontaan nañu bu baax a baax ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax comme ni ñu ko waxee saa su nekk gis ngeen vidéo bi nga xamante ni moom la sama artiste bi def donc mu nekk koo xamante ni si chaque fois ci tuusam wala ci musique am wala ci stylam dañ ciy jàngaat lu bëree bëri je me dis am na ñoo xam ne mën nañu toog seen kër sax di xool di inspiré wu ci moom leneen ak leneen ak leneen donc bu ñuy tërëy bu ñuy diis bu ñuy soxorante bu ñu defal lu rafet nañ ko apprécier d'accord ko ak moom xam ne lii dafa rafet parce que fi réew mi toll loolu daf ci am solo parfois da ngay gis nit seetaan benn vidéo ne la non boobi def mun wax parfois nga ndax yaa ngi dund nit woo la téléphone ne la vidéo bi nga def rafet na ci Sénégal waaw bari na ñu ñàkk ki ñaan bari na fi ñàkk ki ñaan bari na ko ci mel ni ay Momo Demba bari na ñoo xam ne à chaque fois dañuy déggoo te dañu may encouragé bu baax a baax fil nañ li may def bu baax a baax lan nga ñu mën a expliquer ci clip bi moment yi ci projet bi muy débuté ci naka la ci déroulement projet bi naka la woon parce que ku nekk xam ne projet dafa xaw a métti clip bu métti alaaji clip boobu liñ ci frais dafa naan frais nañ ci 1 million et quelque parce que métti na tournage bi métti woon na duré na 3 jours yoo xam ne si ay différents lieux lañ demoon feeñ na ci qualité bi fu ne quoi dem nañ fa te am nga réew mi dafa toll foo xam ne lépp loo def faaw nga ñuqi sa poos génne sinon yow même buñ la ko nangulul sax bu fekkee da ngaa gore faaw nga def pour nga am décor bu rafet faaw nga def pour nga am mise en scène bu baax faaw nga def pour leneen ak leneen mi ngi noonu ci la bokk donc musique moo toll foofu dafa toll foo xam ne fa laaj benn moyen bi donc te rëcc wuñ ko aussi tamit xam naa ñu ngi xaar leneen ak leneen lu gën a diis loolu parce que nit ki looy gën a avancé da ngay ñaan yàlla aussi niveau bi di gën a kawe te fii ak niveau bi di kawe ngay gën a mais dañu seetlu benn affaire mooy que Sénégal bareetul ay producteurs parce que soo xoolee ay businessman moo fi ëpp ñu baal ma parce que dangay producteur bi man ni ma ko mën a jànge boo ñëw fekk benn presse mu nekk ci benn rox di liggéey nga ñëw jël sa xaalis def ko ci moom pour wane qualité bi mu yor produire matériel bi mu yor wala produire xam-xam bi wala musique bi mu yor mais tey da ngay ñëw def ci moom benn 500 000 bëgg di xaar ci moom benn 3 millions loolu moo bëri ci suñu naka ngeen di dunde loolu yéen jamono moo toll foofu xam nga tey bu njëkkoon producteur bi dafa amoon patience mooy lan day ñëw investir ci artiste bi mais yàkkamtiwul quoi parce que xam na ci comme investir parce que ñoom tamit dañoo intelligent waaw léegi yàkkamti bi mooy tax producteur bi bañ a gaaw a investir ci artiste bi wala bu si investir mu ngi xaar vite fait le plus rapidement possible leneen donc mooy tax léegi ngay gis coow lu bari entre producteurs yi ak artistes yi yàkkamti bi la et bon jamono moo toll foofu boo xoolee secteur yëpp loolu la léegi yombatul nit ñëw jàpp ci loxo nit ne da koy taxaw donc man des fois damay toog su ma yenn naataango yi wala yenn jeunes yu bëgg jug dafa am leen di ñeewantal loolu ci côté boobu noonu Sénégal dafa bëri ñu mën a way lenn moo ñu xaw a dimbale jamono bi sax muy TikTok bi parce que TikTok bi boo xoolee avant muy am talent yi feeñ yu bëri feeñul woon difficile mais léegi da ngay toog sa gaal def sa vidéo gars yi commencé la xàmmee le fait que ngay am ay fan sax nii si ngay commencé am ay link xam nga mën a dérouler ces projets ndànk donc c'est important sujet bi nga dugg nii gars yi nañ gën a bàyyiwaat xel jeunes yi quoi en tout cas nañu leen bàyyi xel parce que
jeune talent dafa métti chaque fois dama koy wax muy artiste bi muy waykat bi rappeur bi mbalaxmaan bi ba ci tiktokeur bi même comédien bi day métti ci moom donc nañu leen gën a yërëm gën a oyofal affaire yi ba ci jot parce que talent kenn du ko may nit yàlla moo koy jox nit mais ni ngi koy jàppalee ba mu am ci lu mën a añal ci yaayam donc loolu ku nekk war na ci góorgóorlu jaamu ci yàlla en tout cas maa ngi ciy invité ñëpp ñu bàyyi xel jeune talent yi mais moment bi Prince ci ban label la nekk ak ban label lay liggéey waaw laa nii freelance laay demee néew ma ci benn label waaw samay projet bopp di góorgóorlu rek da nga gis ni loolu moo dàq wala label yi ñoo la woowul bon wax dëgg yàlla ñu ngi may contacter bu baax wax dëgg yàlla man maa préféré gum def nii rek ba gis loo xam ne carrément du ma ne sax attan mais njariñ dëgg nga xam ne tey bu ma si nekkee rek yéene bi ma am si sénégalais yi dama koy matal te du taxaw quoi tu vois te yow xam nga si dara dafa am fu bëri fuñ jaar donc di ci baax ñi calculer bu baax a baax di doxalee benn mindset bi quoi c'est important. parfois nga jeune bu am talent génn soo benn label woo ko mu bàyyi li mu yoroon li mu jotoon jëmbat da koy bàyyi mu dee mu da dugg ci label. dëgg la après quelque temps ñu am détail mu ñëw bi muy dee si day fekk garab gi dee na. dëgg la donc loolu tamit nañ ciy gën a bàyyi xel. parce que pour man liggéeyal sa bopp moo daax lépp nañu gën a góorgóorluwaat ci loolu. mais am na benn point boo xam ne. faaw ñu wax ci dafa am benn son boo def son bi toj. mais man avant may gis vidéo bi damaa jàppoon ni Sidy Diop la. ban son la noonu. mooy bi ñu naan Prince Thianka. yaa ngi wax choc quoi. waaw loolu li fi xewoon ñëpp gis nañ ko. loolu la rek mais attends c'est-à-dire man ñenn ñu comprendre dañu moom moo way ci ton aussi di ñii ni non seen voix yi nuroo. lan nga ñu ma expliquer mu leer. waaw son yi daa coïncider rek dama ko defoon après mu def ko. loolu rek ñu génn après def coow saa yàgg na quoi. mais coow bi dépassé wala woon. non dépassé wu ma wax dëgg yàlla. lan chaque fois dañuy gis maturité. parce que bu coow amee entre yow ak Diop. affaire bi toll noonu nga am osé toog déranger wu la. te man gis naa ni déranger na ko te yow déranger wu la. waaw mais xam nga yàlla mooy sàkk jaamam. ñun tollu nen nag du force du dara suñu borom la rek comprendre nga maanaam ñun réeluñ dara. waaw lépp lu ñëw dañuy xam ne dafa war a ñëw suñu yoon. parce que nit mënoo jéggi li war a ñëw ci yow mënta ne. est-ce que xam nga ne yàlla xam na ne bi may départage ñaari son yi matu une semaine. bi may xàmmee son yi matu une semaine. waaw te xamul sax dama duggaat sa compte TikTok xool sa bos dem xool ba sax. ndeysaan. xam maa ngi dem par appel. mais ñu ci bëri li ma dal moo leen dal. dëgg la ñii dañ naan kii la ñii ne kii la. mais en tout cas sant yàlla comme ni nga ko waxee. mais naka projet yi. waaw ñu ngi waajal comme ni ma la ko waxee sànq. fan la ñu toll. waaw temps yi dina am clip bu dugg ci décembre bi. décembre incha allah benn clip bu ma tiitalee bébé. dina dugg fan yii rek incha allah xam naa dama la koy jox après exclusivité bi. waaw loolu bu génnee rek naa la ko jox bu soobee yàlla. est-ce que yaa ngi pare. album. album fu mu ne nii moo gën a tuuti samay projet. mais xam nga albumu Sénégal dafa neex. waaw benn album benn son mooy baax. album bi sama album moo gën a tuuti samay projet sànq maa ngi la koy wax ne la. musique yëpp laay def. te li ñu yor ci projet aussi ñun sax mënuñ ko compter. ñu liggéey di teg depuis loolu ñu ngi liggéey te duñ di nelaw quoi. tu vois donc liggéey nañ lu bari loo xam ne li naan un artiste prêt c'est que je suis prêt. comprendre nga. donc ak bépp buntu boo xam ne amaana am nañu yaakaar ñëw liggéey ci duñ ci am gàcce aussi man ñoom bu ma leen doyee bañ doy ma manit ñoom duñ ci am gàcce parce que du ma artiste boo xam ne jamono bi da ngay ñëw après may doog a liggéey fekk nga fi ma liggéey ba pare dana ci fekk quoi en fait. waaw liggéey naa quoi. je sais que liggéey naa baax. xam nga Sénégal da ngay def benn album boo xam ne benn son mooy baax après ñu commencé album bi yow da ngay dem ba da nga koy taayee jënd parce que benn son boobu mu lay jox. waaw du la jëriñ dara mais alhamdulilah comme que yaa ngi koy préparé. bàyyi xel que ni réew mi nit ñi dañuy dund waay te xam nga ñu ngi commencé comprendre. dëgg la ñu ngi comprendre ndànk-ndànk ça c'est vrai. léegi sans plus tard dañuy demaat. ci acapella. da nga bëgg ma mayaat la beneen. waaw mais dama bëgg nga wayal ma koo xamante ni sama xarit la. Maman Ndaglo. chaque fois li may sol ci yére olof yi gars yi di wax moom moo koy dagg ñawlu ko yónnee ma te yàlla xam ne mu ngi Touba damay xëy rek ñu woo ma mën nga dem boobu ma dese dem récupérer nangam ak nangam.
te ma di la way mama ndaak loo mbokkum yaayu moomoo bàkk naa la jigéen ju baa nga aka gore tey ma di la joobe mama ndaak loo kaay ma di la woo yaay xadi ak nday nogay dëgg dëgg yow yaayu xadi yaayu ndogay mama ndaak loo ñëwul baaxul man de bëgg naa la sa yaay liggéey na sa kër baay di nga jeng waaye dooda noo fonk naa la jigéenu moomo waaw en tout cas xam naa li may defal xaar ko waaw xaaral lu mel noonu parce que damay bëgg chaque fois rek li may wax chaque jour mooy que ne dañuy jàppale jeune talent yi donc moom nit la koo xamante ne si mu ngi ci métier bi nekk ci showbiz te ku nekk xam nga ne showbiz dafa metti donc maa ngi lay invité nga defal ma comme ni nga may defal nga koy defal muy def comme man parce que mbir mi baax mais muy mel ni Kara mu ngi ñuy wax ni li ñu amoon ci waxtu bi mu ngi waaj a jeex parce que donc mere naa la parce que da nga tardé dañu waroon nekk nga tardé. xamoon naa ne bu ma ñëwee après doo mer di nga kontaan. ah mais xam nga bu ñu publicité benn live. daal di numéro dañuy am presse jànq à partir de midi ba 13h. après yow nga yeewu 12h. non mais ñëw naa 17 minutes après donc loolu déjà damay tuub tardement boobu noonu. koy tuub mais yow déjà. suñu jàkkaarloo dama ko yàkkamti woon parce que gëj nañu gisee. te gis naa aussi tamit liggéey bu rafet bi ngay def fii nii c'est important des fois damay dugg di la suivre quoi. gis naa professionnalisme bi gis naa dal bi gis naa tey bi. waaw waaw dama yóbbu de man xam naa ne doo déborder. parce que bëri na fi ñoo xam ne mën nañ la dañ lay éviter manque de respect. man du ma dem fu ñu ma dul dégloo. wala fu ñu may manqué de respect. moo ko def. ci comme ça quoi bon ñun suñu concept feeñal talent. képp ku am talent boo ñëwee da nga koy wane. ñu laaj la ban projet nga am fan nga bëgg a dem parce que mun a invité nit par di ko humilier di ko wan ni ko man maa yor son plateau loolu du àdduna donc ñi koy def nañ ko bàyyi parce que artistes yi ñoom ñoo ñu gën a doon noobul nañu bàyyi xel loolu ñun public ñu amuñu public donc ci artiste bi ngay invité public am commencé di la diw commencé ni diw invité woon na diw mu affaire di màgg donc nañu joxante cër parce que animateur bi présentateur bi ak artiste bi ñoo bokk benn mbalka bu ñu naane donc bu rafetee day gën a yomb bu taaroo day gën a yomb mais bu amee xëccoo wala jaante succès day tardé fan la ñu toll ci fin d'émission bi la ñu nekk ban message ngay lalal jeunes yi nga xam ne bëgg nañu way seen loxo jotul fan la ñu mën a jaar naka la ñu mën a def ban buntu la ñu mën a def ba gëm seen bopp ba liggéey pour mën a def li nga mujjee mooy buntu bi gëm seen bopp rek yoon bi yombul ku la ne yomb na da lay nax déjà di nga toog gis benn artiste ñee ko lool di rêve mel ni moom waaye fekkee ne ñemewoo dëgg wala moom bu ngeen toogul mu wax la fu mu jaar da nga naan déedéet comprendre nga donc yombul yoon bu métti la boo ko demee ba choisir ñeme ko waaw surtout bu la jaralee nga bàyyi lu bari ñemeel rek mooy tax nga génn tey di si ànd ak ngor parce que bari nañu siy jaay seen ngor te jar ko waaw jar ko yow gëmal li nga gëm exercer wu surtout di liggéey aussi muy sa côté di liggéey sa baat di liggéey aussi tamit si ay projet c'est important nga xam ne lépp lu ñëw rek yow fekk na nga pare quoi donc loolu laay dénk ñëpp dañu ànd ak ngor en tout cas am na solo nañu gën a góorgóorluwaat te liggéeyaat te xam ne musique bi du tey du suba ginnaaw suba ci la bokk donc li la ciy gunge nag mooy que nga gëm sa bopp te liggéey parce que bu fekkee da ngay dégg label boo dégg daw dem fa donc day xaw doy waar benn point bi gis nañu chanteurs yi yëpp daw nañ dem ci cinéma bi léegi ci la bokk gi mënoo ko ci génnee gisoo ni mën nañu toog seen rox liggéey non ci la bokk buñ ko sentiree rek ci la bokk ci la bokk te demoo d'accord ma de ci la bokk te demoo d'accord mën nañu ma ci xaar mën nañu ci xaaraatu moment atoo mën a dégg am naa ay film yu ma tourné aussi waaw am na ay film yu ma tourné quoi yu war a génn quoi bari na kon yow kon yaa ngi ci biir maa ngi ci biir waaw kon cinéma da xam def di pop ci la bokk en tout cas ñu bàyyi la nga tàggoo ak internet yi nga xam ne ñoom ñoo la doon seetaan waaw dama bég lool ci invitation bi
gëj naa sax def sorti quoi. mais non si xam naa yow moom sama waay nga ba ma ne ñëwal rek damay ñëw quoi. di kontaan bu baax a baax di leen encourager bu baax. yow équipe bi yëpp. di ñaan affaire bi dem ba gën a yaatu. amiin di dellu di chaarewaat téléspectateurs yëpp. leen wax na nañu xaar maa ngi ñëw. ak ay projet yu lourd sax. non su projet yi ñëwee dañuy ñëwaat parce que man ak moom li may wax. waaw donc nañu xaar sax événement ma déplacé wu taxaw ci kaw pëjëm loolu lépp mën naa. jeex na loolu parce que li ñuy sekk day doon loo xam ne day continuer. dëgg la waaw parce que man noonu laa ànd ak nit su ma jàppee jàpp naa mais su ma bàyyee rek maa ngi sama. yow sama waay nga ñëw far. maa ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon sa jonga may parce que damaa gëj a gis xale bu jigéen bu rafet. macha allah en tout cas bég naa ci yow. maa la gën a kontaan mon ami. maa ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ngi doon seetaan fii nga xam ne moo di 221 la chaîne di Lendiken bi Sénégal émission feeñal talent chaque jour ni la demee mais di wax ni waa kër Cheikh Balla Thioro Mbacké yi nga xam ne ñu ngi fële ca Mbar foofu laa dëkk sama village la ñoom ñu ngi jàllale seen màggal gi le 7 janvier sëñ Cheikh Mbacké njabootu sëñ Balla njabootu sëñ Abdou njabootu sëñ Fallou njabootu sëñ Moulay moom mooy xalifa Cheikh Balla Thioro le 7 janvier fële lañ koy defee ca diwaanu Mbar ñu ngi ci invité ñëpp parce que man damay ñëw inshallah rabbi man damay ñëw foofu nga xam ni moo di ca Mbar ànd ak yéen màggal gi inshallah di bëggee ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñu seetaan di jaajëfal équipe technique bi 221 képp ku ñuy seetaan ñu ngi lay jox rendez-vous samedi inshallah Jams Production. Yàqaloo dara mënoo tus lu dul war di ma toogee xamaloo dara bàyyi sos li ma sol fu ko abbee dama fresh man na solo am na solo génne faj ko si lu gaaw loolu moo lay gaañ dal fu mu gën a cher xëcc ko nii yére sax dun ko woo moom nga ñëw ay waay yàgg na bi ma yéegee yaa ngi may fexe yàgg na waaye man xamuma loo dal yaa ngi sama kanam dum la gis moo may dal moom bébé yo xoolal fi ma génn chéri yo daxal ma yooy di ma mbiw ma tàccu leen ñi foog ne am nañ ndam sa biir maam noonu sa biir maam noonu seen maam ay fekk càkki kañ nga koy laal li ma yàgg xam fiir ma oto bi ma yoroon yaay sama siir maam nga woo sama bébé nu feel ma ni balaa di si tali bi ndax ñoo ko moom waay di la mbale dogal nga lay mbale sa tubéy amul ceinture mbale tele jëf yu baax rek nga tele mbale des fois def na 9 ans mbale ani looy wax ndax am nga loo wax ma looy wax tëjël foowi demal foowi def de gaare nga ngaan doto nooyi su ma sanse ñëpp buddi sama story lu ma génn ñëpp beeg am sorry moom bébé yo xoolal fi ma génn chéri yo daxal ma yooy di ma mbiw ma tàccu leen ñi foog ne am nañ ndam sa biir maam noonu sa biir maam noonu seen maam ay fekk càkki kañ nga koy laal li ma yàgg xam fiir ma oto bi ma yoroon yaay sama siir maam nga woo sama bébé nu feel ma ni balaa di si tali bi ndax ñoo ko moom waay di la mbale dogal nga lay ñoom seeni pexe jig na ma waaye ba nu jëfe jigul leen fi ma jógee sori lool sama liggéey yaay sell naay évidemment dama yéene sarax bu jëlaa yoonu pale ne fa sarax lal fa RB ba su may génne sarax damay génn gis la jox la dalu jarax dam lay duut dam lay yàlla ñëpp reet dam lay duut gis ma ni ma cool bandi bu suul su ma xiifee damay suul dum la muur moom bébé